xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci turu Karim Xurum Xaq bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo créé ako mouvement ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees bu fi daal di nekk daal di koy dippee rappel à l'ordre kookee di Abdou Karim Xurum Xaq moom ci wàllu boppam mujj nañ koo daal di dàq daal di koy jëlee ci mouvement boobee nga xam ne moom akub membre fondateur la woon coo loolee nu demee moom mooy que ne kii di Abdou Karim Xurum Xaq lu muy bëri wax jëmale ko ci mouvement boobu ñu dippee rappel à l'ordre ndekete akub simple porte-parole la fa daal di nekk si li ni mel nag lu sabab waa mouvement boobu ñu dippee rappel à l'ordre daal di jël seeni ndogal ne dañuy daal di jëlee kii di Abdou Karim Xurum Xaq seen mouvement bi moom mooy que ne daa am ñu nekk ci ñoom ñu daal di njort que ne kii di Abdou Karim Xurum Xaq day jot ay soutien yuy bàyyeekoo ci ay opposants ñu daal di bokk ci opposition bi li ni mel nag moom moo sabab ñooñee daal di jël seen ndogal daal di taxaw temm ngir kookee di Abdou Karim Xurum Xaq sëgam day jot xaalis boo xam ne day bàyyeekoo ci ay opposants te li ni mel mën na koo def loolu loo xam ne bokkul ci éthique ak morale ñooñee daal di jël seen ndogal daal di taxalu kook kii di Abdou Karim Xurum Xaq daal di koy xamal que ne actuellement bokkatul seen mouvement bi nga xam ne mouvement citoyen la ñu dippee ko rappel à l'ordre ngir daal di jàmmaaloog régime bu bees ba fi daal di nekk que ne kookee di Abdou Karim Xurum Xaq léegi bokkatul ci mouvement boobee ndax principe yi nga xam ne moom la mouvement boobee di incarné kii di Abdou Karim Xurum Xaq doxu ci ndax day jël xaalis boo xam ne day bàyyeekoo ci ay politiciens yu daal di bokk ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.